tey nag ñu ngi leen di nuyoo Touba si Jannatul Mahwa kër Serigne Mourtala Mbacke mu Serigne Saliou comme ni ñu ko daan defee at mu jot ñaar fukki fan si weeru koor njaboot Serigne Saliou gi nekk Louga te Serigne Ibrahima Dramé nekk sa bopp ba ànd ko ak Serigne Pape Samba Ndiaye Serigne Djilo Boustane Xelkom Serigne Khadim Fall daayira soppe Serigne Saliou Serigne Bouba Saliou daayira fondation soppe Serigne Saliou Serigne Khadim Diop daayira ànd jëfal Serigne Saliou ñoom ñëpp ñu booloo ngir ñëw fii Serigne Mourtala Mbacke mu Serigne Saliou indi ko ndog yi nga xam ne dañ ko yóbbu si daara yi nga xam ne moo nekk si diggante Ngaabu ak Njàppanda ak Xelkom liggéey boobu am at mu jot di ay at yu bëri te Serigne Pape Samba Ndiaye nekk sa bopp ba di jëwriñ ja loolu la ñu bëgg a wan moom lañ ko indi bi ñëwee nag sëñ bi war nañ ko liggéey bi mu sant leen gërëm leen ñaanal leen kon loolu la ñu bëggoon ngeen topp ko seen YouTube. jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou mbokki taalibe yëpp ñoo ngi leen di nuyu ñoom ñëpp kenn ku nekk sa tur ak sa sant tey ñaan tawfeexu sëñ Tuubaa ak yàlla buñ ci kenn ëpp ci barke Serigne Saliou yu ñaan sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou yàlla na fi yàggul loolu te wér xalifa Cheikh Ibrahima Fall yàlla na fi yàggul loolu te wér waaye Serigne Mourtala mi nga xam ne ci la ndog yi jëm ci moom yàlla na fi yàggul loolu te wér waaye ñu sant fii ci biir Louga ñu sant sëñ Ibrahima Dramé ak jëwriñ yi mu ànd yëpp mbokki taalibe yi mu ànd ak ñoom sëñ Jili Mbacke ñoo ngi nuyu ñëpp di kenn ku nekk sa tur ak sa sant dañ ñaanal ñëpp ñu yàgg fi loolu te wér sëñ Ibrahima Dramé képp nag la ñu tudd kii duñ tudd kaa duñ tudd benn daayira boo xam si ni dañ naan àndee nañ nii wala ànd na si Ibrahima Dramé képp lañ tudd ndaxte bu Serigne Cheikh Mbacke wàccoon fii ci dëkk bi ci liggéeyam Serigne Saliou bi fii amul benn jëm ju muy woo judul Serigne Ibrahima Dramé kon ñoo ngi koy siyaar ñoo ngi koy béggee ñoo ngi koy jox wàccuwaayam di ko ñaanal jàmm waaye nag soxna yii dañ leen di ñaanal ñu am jàmm am salaam barke Serigne Touba soxna yi lépp lu nu bëgg yàlla na dajanteeg tawfeex Serigne Touba xam nga li tax dinaa ñaanal góor ñi waaye li tax ma gën a mën a ñaanal soxna yi mooy yéene gi nu am fuñ ci mën a yegg ci Pastef rek soxna yee ko fa yóbbu barke Serigne Touba ñoo jëfe Pastef gépp ñoom ñoo ko jëfe ba tey suba danoo dajewaat ko pa yu takku indiwaat ko jàppewaat ko ci liggéey bi barke Serigne Touba te li leen ko may mooy daaw demoon nañ Xelkom gis nañ ni yëfi demee bindikee ñu gën a jaajuwaat wan ni kat bu ëllëgatee lu góor ñi mën a def ñu dañuy def lu gën a fooxee njort loolu góor ñeet ñoo ngi nii sunu mbokk yaa ngi nii ñu baax yaa ngi donc ay ji lan leen daan defaral ñu ne kat bu ëllëgatee kat bu leen joxe ji ñoom ñu ne kon nag bu ëllëgatee lépp lu ñuy naan boisson gazeuse lay doon te xam nga ni donga yi ku dem ba ci ñoom ku nekk mu ko jox biteel xam nga ni loolu yombul loolu budget la waaye kenn ku nekk loo jëfee Serigne Touba loo ci jëfee noo ne nga ci jariñoo kon yàlla Serigne Touba di doon defal ay ndam ak i tawféex mburi yéet ñi ci def seen xéewal yàlla ñëpp yokk ñun ñi nga xam ñoo ko àndee ak ñi amoon yéene pour def te defuñu ak ñi bëgg te war a ñëw te ñëwagul ñun ñëpp yàlla na am ndama Serigne Touba yàlla na am tawféex Serigne Touba sant nañ ñëpp. togg yi lan la. ah ginaar rek la nag moom toggu ñuy ceeb. toggu ñuy macaroni toggu ñu dara ndawal pombiteer lan togg misi wi. dañoo bëgg ñun lu ñuy lekk suñu kër yi ñu jox ko dongay Serigne Touba yi loolu ki yéene boobu képp la nam ñaanuñu yàlla du leen jox ay ceeb ba moo yegg muy forox defuñu yooyu ndawal gi di xoolaat ko ibbi ma boole boobu nii la demee bëgguñoo def dara luy forox maa lay xeeñ sant sëñ Touba rek. mais Sénégal yi ñu ko dafa rafet ñu xanaa organisation bi jaar yoon la. waaw Zalika nii la may def su ko du tuuru du takku dara waaye sunu soxna yii kii mooy soxna su koy ne dimee mooy sunu jëriñu waañ waaye jëwriñu soxna yaa ngi nii soxna Maram Mar su yaa kenn mii moo topp ci moom jëmm ji ñaawam mii nag moom mention très bien kii moom mention très bien bu saan moom jëmm ji sant nañ ko bu baax a baax ñëpp a baax waaye moom li mu jëf bokku ci kenn te kenn du ci moom barke borom Touba waaw ndax sëñ Touba nag moo doxee noonu mooy daa bëgg nit ku bu jëfee ñu waaw góoral ko ci mbooloo mi ngir ki waroon a def te deful te bëgg boo lëkkatee mu am fu mu taxaw yàlla suñu doole ñëpp di am. di laa tudd dëkk Louga bokk ci bustaanu Xelkom bi nga xam ne sëñ Jili moo ko jiire muy dongay tarbiya yi ñun nag ànd ak sëñ Ibrahima Dramé di liggéey ci liggéeyu Serigne Saliou bi togg ay ndogu di ko yóbbul sëñ Mourtala caatu sëñ Saliou. daaw demoon nga bi ñuy yóbbu ndog yi ba nga àggee lan nga gis foofu. daaw demoon nañu ba nu demee nag dem bi daaw xam naa ni metti na waaye ba nu demee aw taw féex lan fa fekk ndax togg ay ndogu Louga togg bu sell yóbbu ca donga ya kontaan ñaanal ñu moo tax wax dëgg yàlla taw féex rek lañ ci gis waaw moo tax ren ñu toggaat togg yi nii di ko yóbbu
boo ma kàddu yi soññ mbokk soxna yi nga xam ne xamaguñ liggéey bi te bëgg see barke loo leen wax. bëgg rek ñu xam ne sëñ Touba sëñ Saliou ñun mënuñu koo fay. ndax ku ci nekk soo demee ca daara ja gis donga yi ni ñu toll ak li nga xam ne dépense bi nga xam ne sëñ Cheikh Saliou mi ngi koy def ci donga yi xiifuñu maruñu kon nag lépp lu waay man lu waay am war nga koo def ci liggéey Serigne Saliou bi may ñaax sama mbokku jigéen ñi Louga gépp lépp lu waay am daal man ko war nga koo def ci liggéey sëñ Saliou bi ndax sëñ Saliou ñun mënuñu koo fay dañuy jéem rek waaye mënuñu koo fay di ñaan nag lépp lu ñu ci def rek bu déwénee yàlla na yokk. leen di nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp ak ñi amoon yéene teew fii ñëpp di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol jëwriñ sëñ Pape Samb mu teg ko ci loxol jëwriñ si Ibrahima Dramé mu jotali ko mbooleem ñoo xam si ni teew nañ ci jataay bi ak ñi amoon yéene teew ci jataay bi nuyoo boobu nag dañ koy jëlee ci Cheikh Mamadou Mourtada moom Serigne Saliou mi nga xam ne si ni ñu ngi jëm si ci moom mu jottali na ko Serigne Cheikh moom Serigne Saliou ki fi nekkal Serigne Saliou ak mboolem njabootu Serigne Saliou gépp ñuy dellu di sant yàlla bu baax ci daaw ak ren heure bi daaw nii lañ ko defee woon heure bii ren ñu defewaat ko nii di ñaan yàlla nañ ko fi yàgg a daje yàgg koo def yàgg koo am nañ ko bëggee ci barkeb Cheikhul Khadim suñu jëlee nuyoo yooyu yëpp nag ba noppi nuyu ko kilifa yi di nuyu suñu wayjur wi soxna Mame Matal Diaw di ko ñaanal fan wu gudd ak wér di wayjuru Pape Samb di ko ñaanal tawféex ak taysir ak mboolem soxna yi nekk ci kër gi yëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare ak góor yàlla yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare suñu Ibrahima nag dafa ni kàddu yi bu ko jëkkatee di ko joyal da ko yëkkati ci mbooleem ñi mu àndal liggéeyam Seexul Xadim bi yëpp bàyyiwul kenn waaye Pape Samb daa jëlaat lépp jëlaat ko delloo ko sëñ Ibrahima ndax bu fi nekkee moom nee na amu ci ab cër amu ci li muy wax ndax moo fi sëñ Cheikh te Serigne Cheikh moo fi Cheikh Mamadou Mourtada ndax sëñ Cheikh moo yilif njabootu sëñ Saliou gépp kon bu fi Ibrahima nekkee moo yilif mboolem ñi fi nekk di dongo tarbiya waaye ak mboolem ñi fi nekk di bokk ci kër Serigne Saliou sëñ Ibrahima nag wax na ni am na mbégte bu baax ci ànd bi mu ànd yéen liggéey bi ndax liggéey bi ni ngeen ko àndi woon daaw mu rafet ren daa gën a rafet te ñi ngi ñaan yàlla saa suñu dajewaatee yàlla nay gën di rafet ci barke Cheikhul Khadim waaye nag nee na mi ngi ñaanal mboolem koo xam si nii yaa jëf nga ci liggéey bi te it jëf ji ci waay jëfit du naax saay te du niil ndax da ngeen koo jëfal ku mat a jëfal ndax lii ngeen togg mu jëm xel koom ca dongo yaa xam si nii boo koo ca nga dongo ba ca gën a mag amul fanweeraat ci ñay jàng alxuraan xanaa dongo tarbiya waaye ak ñi leen di jàngal ñooñu ngay wax sax kay am nañ ay fanweeraat jëm kaw waaye dongo yay jàng alxuraan ña fa nekk kenn amagu ci fanweeraat yu mat te amaguñu bàkkaar su ngeen toggee ñam di leen ko yóbbul su ngeen yeggee ñaan gan leen di ñaanal suñu borom du ko fànq ndax nit ki bu amul bàkkaar lu mu ñaan boromam dana ko may te it ñaan googee nga xam si nii moom ngeen di sàkku ak loolee ngeen di sàkku ci ku baax muy Cheikh Amadou Mourtala yàlla na ngeen dox dajeeg moom ci barkeb Cheikhul Khadim waaye nag nee na day ñaanal sëñ Mourtala mi nga xam ne fa ngeen jëm mu gudd fan lool ngeen yàgg ko faa fekk waaye nag ak njabootu sëñ Saliou gépp waaye nag jëf ba jëf neex jëf ko fa nga ko war a jëfe da caa dàq te fii ngeen ko jëfe day fuñ ko war a jëfe ndax ki nga xam si nii moom ngeen koy jëfal nii la nekk ak i magam muy Serigne Mourtala moom Serigne Saliou sëñ Mourtala lépp lu mu am jox na ko njabootu sëñ Saliou gépp ba mu jeex tàkk desewul dara dencul loo xam si nii njabootu sëñ Saliou soxla nañ ko mu denc ko ci këram di ko téye di ko xool kon loolee mooy jëf joo xam si jëf ngeen ko fa ngeen ko war a jëfe ndax nit ki si boppam su fekkee da ngeen di xool ci moom di xool na muy doxee ngeen war a ànd ak moom na muy doxee jëf rek moo leen di war ak dox ak ñuk ak xelu ngir ngeen mën a am ca loolee. am na ñu fi fanaan. am na ñoo xam si fii lañ fanaan di ko liggéey. bàyyi seen yitte yëpp. am ñu jël seen alal. am ñu jël seen alal. dajale ko indi. te yaakaaruñu ci ku leen sant. yaakaaruñu kenn ku leen sant ca loolu lu Sëñ Tuubaa. xaaruñu ko ci sax. nga xamante ni ku nekk si ñun coono bi nga def. nga xam si ni ku nekk ci ñun coono ba nga def. maanaam xaaroo ci ku lay fay. xaaroo ci kenn ku lay fay. wala ku lay gërëm. wala ku lay gërëm. wala intérêt bu ciy tege. wala intérêt bu ciy tege. loolu nag moo tax. dafay niru lu woyof nii ci kaw. dafay niru lu woyof nii ci kaw. ndax kenn amoo ci kenn koo xamante ni booy dem dañ la sant. ndax amu ci kenn koo xam si booy dem dañ la sant. te ay effort yu mag la ñuy def. te effort yu mag la ñuy def kat. maanaam ngir dajale lii ñu doon togg. loolu nag moo tax. bu keroog yowmal xiyaamee. dañ naan ana ñi daan liggéeyal jullit ñi. dañ naan ana ñi daan liggéey julli. ñi daan liggéeyal jullit ñi. ñi daan liggéeyal jullit yi.
gratuitement suñu borom nee na dem leen tàbbi àjjana suñu borom nee na dem leen tàbbi àjjana ba noppi ñu doog a lijjanti ñi doog li jees ñooñu ahlul xidma ñooñu ahlul xidma li muslimin sëñ bi wax na ko ci masaal bi sëñ bi wax na ko ci Masaalikul Jinaan liggéey bii nag sëñ Pape mii toog moo wut ak gaalam moo wut ak gaalam gaare ko ci waax wi ba noppi ñu duma dem man dong ba noppi bañ a dem moom képp ci biir gaal gi woo ñun ñëpp woo ñëpp boole ñu boole leen ci ngir bëgg leen yóbbaale kon loolu lu mat a xam la maanaam liggéey bi yëpp moo ko yaatal moom mii moo ko yaatal ba ñun ñii ñu mën cee tàbb dimbali am ci ndimbal waaye nag nan xam ni maanaam lañ ci suñu borom di fayee lañu ci suñu borom di fayee maanaam loolu moo ñu tax a jóg ñun loolu rek moo ñu tax a jóg ñun te mooy ngërëm ndax ñi nga xam si dañuy togg dañuy togg ñam di ko joxe maanaam ñiy togg ñam di ko joxe ak ñi nga xamante ne dañuy sàmmanteeg julli ak ñi nga xam si ni dañuy sàmmanteeg julli maanaam ñaar ñii ñooy borom àjjana ndax safara ña fa nekk dañ leen waaye yéen lu leen bàyyi safara ndax dañ leen yéen lu leen fi bàyyi ñun daawuñu julli ñu ne ña ci des ñi daawuñu joxe ñam ña ci des ñi daawuñu joxe ñam loolu mooy xamal ni kon Cheikh Ibra loolu mooy xamal ni Cheikh Ibra maanaam li mu nekk nii maanaam li mu nekk nii lu wér la maa salakakum fii saqar waaye lu leen bàyyi safara ñun lam nakku minal musallin waaye lam yakun minal musallin ñun daawuñu jëf di jox kenn daawuñu julli daawuñu joxe ñam ñee julli di julli Cheikh Ibra moom daal di jël joxe ñam Cheikh Ibra daal di jël féetewoo joxe ñam moo tax ndab dabe waaw bu ko defee nag maanaam lii ñu def nii maanaam du yëfi caaxaan de sallallahu alayhi wa sallam dafa ni ku woor ba ngoon jot nga jox ko mu dog moo xam dogu tàndarma la te li ëpp nag dogu tàndarma wala guuxu ndox wala guuxub soow léegi la ko suñu borom fay ci ak kooram waaye moom ka nga jox lu mu dogu la ko borom fayam ca koor ga fay na ko yow ma ko jox yow dala koy fay te payu koor suñu borom nee na amul fu mu yem boo jullee am na lu ñu la war a fay boo wooree noonu boo ajee noonu boo jàngee alxuraan noonu ñu ne ko woor nag mu woor bàyyi leen ma man maa xam li ma seqal aji woor moom suñu borom moo xam li mu seqal aji woor moo tax mu koy fayal boppam kooku mooy bu fekkee da nga koo jox mu dog kooku mooy bu fekkee da nga koy jox mu dog bu fekkee da ngaa def nii ñu def nag bu fekkee da ngaa def nii ñu def nag fexe ba bu ngoon jotee nga jox ko mu lekk ba regg loolu suñu sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom dalay goreel ci sawara kon ñaar am na ci danañ joxe ndogu waaye dana am koo xamante ni dana ci xéewlu ba regg naan lu neex a neex kay kooku kay noonu loolu doy na sëkk kon yàlla nañ suñu borom defal tawfiq lu kayu njort ñu ngi sant sëñ Daawuda ñi fanaan nag ak waa bu saat ñëpp nit bu la defalee loo mënut ndax dafee jaar bàyyi leen fi ñoom ñu fanaan man ma jaar fi bàyyi leen fi Ablaye Diagne jaar fi bàyyi leen fi sëñ Malick mi nga xamante ne sëñ Malick mi nga xamante ni moom moo ñu fi nekkal sëñ Malick Mbaye mi ñu fi nekkal waa fondation sëñ Saliou ñoom sëñ Xaadim Fall ñoom sëñ Xaadim Diop ak mboolem gaa yëpp rek ci turu sëñ Jili di ñaanal sëñ Pape liggéey bii muy liggéeyal sëriñam te tabbal ñu ci biir yàlla na ko suñu borom ubbil buntu xéewal yoo xamante ni ñun ñëpp ñoo koy bokk maanaam ni mu ko yaatale nii ba ñëpp bokk ci suñu borom ubbil ko buntu xéewal day law ci moom ba lawaale ci ñun ñi ñu bokk ca lool di sant soxna Sukayna ak mboolem soxna yëpp maanaam buñ santee soxna Sukayna dañ ci boolewaale soxna yi des moo xam daayira bi la moo xam daayira bustaan la moo xam daayira Miftaaxu Nasri la kon ñu ngi jaar bu baax a baax kon sëñ Pape aja yàlla Pape yaa da nga doole yokkal am na ñoo xam si fii lañ fanaan di ko liggéey bàyyi seen yitte yëpp am ñu jël seen alal dajale ko indi yaakaaruñu kenn ku leen sant ca loolu sëñ Tuubaa xaaruñu ko ci sax ku nekk ci ñun coono bi nga def nga xam si ni ku nekk ci ñun coono ba nga def maanaam xaaroo ci ku lay fay xaaroo ci kenn ku lay fay
wala ku lay gërëm wala intérêt bu ciy tege wala intérêt bu ciy tege loolu nag moo tax dafay niru lu woyof nii ci kaw day fay nuru lu woyof nii ci kaw kenn amu ci kenn koo xamante ne booy dem dañ la sant ndax amu ci kenn koo xam si booy dem dañ la sant te ay effort yu mag la ñu def te effort yu mag la ñuy def kat maanaam ngir dajale lii ñu doon togg loolu nag moo tax bu keroog yowmal xiyaamee dañ naan ana ñi daan liggéeyal jullit ñi dañ naan ana ñi daan liggéey julli ñi daan liggéeyal jullit ñi daan liggéeyal jullit yi gratuitement suñu borom ne dem leen tàbbi àjjana suñu borom ne dem leen tàbbi àjjana ba noppi ñu doog lijjanti jees ñooñu ahlul xidma li muslimin sëñ bi wax na ko ci masaal ko jinaan liggéey bii nag sëñ Pape mii toog moo wut ak gaalam gaare ko ci waax wi ba noppi ni du ma dem man dong ba noppi bañ a dem moom képp ci biir gaal gi woo ñëpp boole leen ci ngir bëgg leen yóbbaale kon loolu lu mat a xam la maanaam liggéey bi yëpp moom mii moo ko yaatal ba ñun ñii ñu mën cee tàbb dimbali am ci ndimbal waaye nag nan xam ni maanaam lañ ci suñu borom di fayee lañu ci suñu borom di fayee maanaam loolu moo ñu tax a jóg ñun loolu rek moo ñu tax a jóg ñun te mooy ngërëm ndax ñi nga xam si dañuy togg ñam di ko joxe maanaam ñiy togg ñam di ko joxe ak ñi nga xamante ne dañuy sàmmanteeg julli ak ñi nga xam si ni dañuy sàmmanteeg julli maanaam ñaar ñii ñooy borom àjjana ndax safara ña fa nekk dañ leen waaye lu leen bàyyi safara ndax dañu leen yéen lu leen fi bàyyi ñun daawuñu julli ña ci des ñi daawuñu joxe ñam ña ci des ñi daawuñu joxe ñam loolu mooy xamal ni kon Cheikh Ibra loolu mooy xamal ni Cheikh Ibra maanaam li mu nekk nii lu wér la maa salakakum fi saqar waaye lu leen bàyyi safara ñun lam nakku minal musallin waaye lam yakun minal musallin ñun daawuñu jëf di jox kenn daawuñu julli daawuñu joxe ñam ñee julli di julli Cheikh Ibra moom daal di jël joxe ñam Cheikh Ibra daal di jël féetewoo joxe ñam moo tax ndab dabe waaw bu ko defee nag maanaam lii ñu def nii maanaam du yëfi caaxaan de sallallahu alayhi wa sallam dafa ni ku woor ba ngoon jot nga jox ko mu dog moo xam dogu tàndarma la te li ëpp nag dogu tàndarma wala guuxu ndox wala guuxub soow léegi la ko suñu borom fay ci ak kooram waaye moom ka nga jox lu mu dog la ko borom fayam ca koor ga fay na ko yow ma ko jox yow dala koy fay te payu koor suñu borom nee na amul fu mu yem boo jullee am na lu ñu la war a fay boo wooree noonu boo ajee noonu boo jàngee alxuraan noonu ñu ne ko woor nag mu woor bàyyi leen ma man maa xam li ma seqal aji woor moom suñu borom moo xam li mu seqal aji woor moo tax mu koy fayal boppam kooku mooy bu fekkee da nga koo jox mu dog kooku mooy bu fekkee da nga koy jox mu dog bu fekkee da ngaa def nii ñu def nag bu fekkee da ngaa def nii ñu def nag fexe ba bu ngoon jotee nga jox ko mu lekk ba regg loolu sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom da lay goreel ci sawara kon ñaar am na ci danañ joxe ndogu waaye dana am koo xamante ni dana ci xewlu ba regg naan lu neex a neex kay kooku kay noonu loolu doy na sëkk kon yàlla nañ suñu borom defal tawfiq lu kawe njort ñu ngi sant sëñ Daawda ñi fanaan nag ak waa bu saan ñëpp nit bu la defalee loo mënut ndax dafee jaar bàyyi leen fi ñoom ñu fanaan man ma jaar fi bàyyi leen fi Ablaye Diagne jaar fi bàyyi leen fi sëñ Malick mi nga xamante ne sëñ Malick mi nga xamante ni moom moo ñu fi nekkal sëñ Malick Mbaye mi ñu fi nekkal waa fondation sëñ Saliou ñoom sëñ Xaadim Fall ñoom sëñ Xaadim Diop ak mboolem gaa yëpp rek ci turu sëñ Jili di ñaanal sëñ Pape liggéey bii muy liggéeyal sëriñam te tabbal ñu ci biir yàlla na ko suñu borom ubbil buntu xéewal yoo xamante ni ñun ñëpp ñoo koy bokk maanaam ni mu ko yaatale nii ba ñëpp bokk ci suñu borom ubbil ko buntu xéewal day law ci moom ba lawaale ci ñun ñi ñu bokk ca lool di sant soxna Sukayna ak mboolem soxna yëpp maanaam buñ santee soxna Sukayna dañ ci boolewaale soxna yi des moo xam daayira bi la moo xam daayira bustaan
cosaan la moo xam daayira Miftaaxu Nasri la kon ñu ngi ziar bu baax a baax mbokki taalibe yi ñooy jot a ñëw waaye am na ñeneen ñu fa nekk ñu bokkal liggéey bi waaye kenn ku nekk ci sa xol ak sa xalaat sa bëgg-bëgg lépp liggéey sëñ bi képp la at mu jot ñoo koy ànd ñu ko suñu laay ànd ko Sam ak sëñ Ibrahima yéen ji itam mooy liggéeyal sëñ bi ci sa jëmm ji xam nga liggéeyal la mooy liggéeyal sëñ bi te sëñ bi dafa amutan lu gën a kawe ci moom njabootam boppam gi mu yor rawatina tànkee ci tool yi moo taxoon yéen yi ak bëgg-bëgg ba cee dafa bànneex ak sa xemmamteef rek ci la ñuy xëy ci la ñuy gont moo tax saa bu ñu amee xemmamteef jëm sa ci yow maa jëm sa ci tool yi rek mbégte la ñuy àndal suñu xol loolu loolu ñoo ngi ci santal yàlla bu baax te dina ko seedeel te la wax ne li jiitu suñu bëgg-bëgg mooy yàgg ndax yàgg gi bu amee leneen lépp luñ bëgg dana am mu ne suñu sañ danañ fi yàgg ba lépp loo xam ne bëgg nañ ko ànd yow liggéey bu suñu sañ ñoom xam ne sant nan la bu baax tey mbokki taalibe yi tamit ñu ngi sàkkuwaat ak ñaan bu baax a baax ndax suñu sañoon li mbooloo mi yëpp def kenn ko def te yàlla am na ko suñ tubaab it am na ko rafet nañ jot ne boo nu ñaanalee loolu dañ ko am ndax ñoom ñi ñëpp kenn ku ne am na yéene li mbooloo mi yëpp def yow kenn nga def waaw loolu moom lu wér a wér la moom waaw loo kon nag ku fi man dara la des la dimbali te yërmande ngi tàmbalee ci Serigne Saliou képp yem ci moom ndax moom fal anta im rida li saak moo ko yooyoo ndax raw du rida moo ko naatal kon nag lépp li njëriñ daje na ci moom ndax mooy almuslim mooy Saliou mooy lépp lu baax dafa yem ci moom kon boo nu ñaanalee ci barket boobee yéen a jën am ci kenn ku nekk mën a taxaw liggéey bi mën naa nekk suñuy xol loola ci nekk suñuy bëgg-bëgg moo ci nekk lu adduna xat-xat lu yittee bëri bëri yëpp itam pas-pas bu mu liggéey suñu tubaab réel du leneen yaakaare nañ ko ci buntu bii mu gën fee gaawe sëñ Saliou waxoon ne tër bi xam na fépp yoon yi fi jëm yëpp waaye wii mu ñu jaarale daa gisul ko gën a gaaw kon loolu sant nañ ci yàlla bu baax a baax mbooloo mépp a ngi maase itam di la ñaanal suñu borom yàggal la fi te wéral te aar la te sàmm la fan nu gudd moom mayoon ñi la fi jiitu woon yàlla na la may wu ko raw wér gëm leen mayoon it ban àggale seen mission yàlla na ko suñu tubaab defal ci dund gi sunu sag nga sunu yaakaar nga te ñu ngi lay bàyyi xel bu baax a baax saa boo dellu see ci sunu biir suñu la gisee mboolem ñi nu jàppoon danañu jàppaat fukki loxo fun la mën a tudde itam dañuy saguwaat kon loolu yaa nuy sagal ci wet gune suñu yittee suñu yéene mooy ñaanal la nga yàgg te yéen te nga ñaanal mbooloo mii bu baax a baax yaa ngi leen di ñaanal nag waaye lu mu gën a dolli ko doyut ndax suñu sañoon daara yi danañ la ci wóotu lépp loo xam ne mën nañ amiin kon xam naa dañuy taalal si mi ñaan ndax moom daa fekkoon sax tey mu war a génn am yitte yu mu war a dox waaye kon dana jotaay bi dana gën a yàggal suñu jëmm yi ndax amul lu seen jëmm yi waaye nee na lim ci jiitare mooy ñaan ba kenn ku nekk ci yéen pas-pas bu ñu am liggéey suñu Tuubaa nga gis lu kaw sa njort ñaanoo ko ci barkeb Sëñ Saliou ñaanoo ko ci barkeb weer bi ñu teg nekk waaw mu leena jëf la ju mu gërëm doo xam ne xolam sedd na su ngeen teggee woon ni yóbbu ko xel ko mën na ko ñëw dóor siyaare xolam sedd na jaar gi fii sàkku ñaanam mu gis liggéey bi loolu mbégte lay loolu ci kenn ku nekk nag loo yéene te bëgg ko fas ko suñu borom mën na la ko defale noonu sant na bu baax a baax a baax
bi